suñu mbokk internet yu Leral Plus TV dal leen ak jàmm ci seen vidéo de la semaine tey nag ñu fas yéene waxtaane juróomi mbir yoo xam ne dina la dimbale ngir nga mucc ci rëcc goo xam ne la ko teg mooy ay njuumte yoo defoon ci lu passé buñ ne rëccu nag mooy regret moom la tubaab di da wax regret, arab di ko wax nadam. Rëccu dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama ndax ñun ñëpp ay nit lañ, dañuy juum. Nit mënta dund sans njuumte waaye nag njuumte yooyu ñuy juum léeg-léeg mu yóbboo ñu ay rëcc yoo xam ne dana heurter suñu dund ci lu bari. waaye nag loolu nekkul loo xam ne lu war a am la. li war a am mooy fexe ba jàkkaarloog coonoy dund nga xam ne njuumte boo mën di def ay la yéwén lu bokk ci sa dund la, waaye da nga fexe ba du la mën a yàqal li des ci sa dund. kon daal nit dëgg mooy koo xam ne day dund présent am ñaar yi boo ci jiital rek bi ci njëkk mooy di dund sa passé, bu ñaareel bi mooy di dund sa futur. ñaar yooyu boo koy dund bàyyi sa présent dalay yàqal loo xam ne moo ëpp lim lay defaral. kon li gën mooy ngay dund sa présent del dund parce que moo gën a wóor, ndax sa présent mooy définir sa avenir. bu présent bi baaxee rek li nga war a concentré wu ci lépp loo war a def nga def ko, xamal ne su boobaa loolu mën na laa musal ci nga mucc ci ay rëccu. kon loolu moo tax ñu def vidéo bi. balaa ñuy xuus, yow mi ñuy seetaan te abonné go ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, du la jural dara lu dul ay seconde fi ñu bind s'abonné bandeau boobu bu ñuul bi boo ko bësee rek xamal ne yaa ngi ci chaîne bi, bokk nga léegi. am na ñetti cloche yu lay indal nga bës ba ci kaw nga xam ne vidéo buñ defate rek nga jot ci. YouTube nag mi ngi ñuy wax ne ñiy seetaan ñoo ëpp ñi abonné effectivement, te abonné moo gën a yomb. niki noonu aussi bul fàttee bés bouton j'aime bi, mooy loxo boobu def ni booy seetaan à gauche la lay féete, nga xam ne mooy gën a tasaare vidéo yi. ñu wéyal, dañ lay njëkk a jox maanaam yàqute yi nga xam ne réccu dana ko indil doomu aadama. bi ci njëkk mooy dana tax nam war a xalaatee du ko xalaatee, maanaam nam war a produire ay pensée, ay xalaat yu koy jëmale kanam ci ay projet, loolu du ko mën. parce que toujours mi ngi sóoraale li passé, di ragal ndax lii bu ma ko defaatee dana ma yàqal, ndax dama ci échec wala du ma ci échec ak yooyu. loolu dana tax ba la mu war a def du ko def. bu ñaareel bi mooy boroom xam-xam yi wax nañ ne nit ki nga xam ne moom toujours day dund passé di réccu di regretter, loolu mën na koo yóbbul sax juróomi waxtu yoo xam ne dana ko ñàkk ci semaine bi, nga xam ne ci regret boobu nga koy def. bu passé semaine bi yëpp am na ci 5 heures de temps yoo xam ne ci regret boobu lay nekk, kooku kon du avancement, du jëmale nit ki kanam. niki noonu bi ko ñetteel bokk na ci say choix yi nga xam ne moom nga def pour avancer ci sa dund. bu fekkee regret boobu da nga koy dund, dana impacté wu ci tànneef yooyu nga xam ne moom nga def ci sa dund pour avancer. say objectif yi nga fixé wala say rêve yi nga xam ne moom nga am, bu fekkee da ngay dund regret di réccu loo xam ne dafa passé woon, dana tax nang ca mën a demee dëgg ak choix yu rafet yi nga waroon def yëpp doo ko mën a defati. dana la jural nga nekk koo xam ne ci société bi kuñ xeeb ngay doon, wala kuñ suufeel wala yu mel noonu, te fu boobaa réccu moo la koy jural. léeg-léeg nag mu nekk lu baax ci diggante relation entre nit ak nit. par exemple nga def nit loo xam ne baaxul, mu corriger la, wala yow nga dem réccu sa bopp xam ne kii li ma ko def du noonu. dana gën a améliorer say relation, dana gën a améliorer tamit yow ni ngay nekkee ak nit ñi, ndax na nga ko moytoo def keneen. foofu kon réccu baax na fa. ñu dugg ak yow ci juróomi mbir yi nga xam ne kon mooy tax nga mucc ci mbir yu négatif yi nga xam ne réccu dana ko def ci yow. bi ci njëkk mooy di moytu di def procrastination, li ñuy wax taswif ci arab. mooy loo war a def nga di ko programmer, di ko waaj, di ko xaar ba sax heure ba nga ko waroon def passé, wala sax doo ko mujj def. kooku bokk na ci yi nga xam ne day delloo ginnaaw ni, day tax sax day indi réccu. ndax su ma yëgoon moo ciy topp, su ma yëgoon def ko heure sàngam moo gënoon, wala su ma yëgoon ba ma ca tollee def ko moo gënoon. kon li njëkk ci li nga xam ne moo lay musal ci réccu mooy moytu di procrastiner, maanaam lépp loo war a def nga def ko ci temps ba nga ko war a def. bu ñaareel bi mooy
bul di yedd sa bopp trop toujours loo def lu nekk lu mu ndaw ndaw rek lu la rëcc lu mu ndaw ndaw rek nga def ko réccu def ko dëcc maanaam di mbugal sa xol muy metti sa xol wala du jóg ci sa xalaat nga di ko mettitlu di ko naqarlu loolu warul ëpp loolu boo koy def loolu day tax doo am temps wu sax maanaam ressaisir pour xalaat say projet wala nga am ay rêve mun na am sax su boobaa doo am ay rêve. bu ñetteel bi mooy foo xalaatee li nga réccu yow fexeel wala boog saa bu réccu amee wala saa boo juumee fexeel noo ci tirer leçon boo xam ne danga ci mën a profité wu danga ci mën a jëriñu ngir defaraat li des ci sa dund. danga ci mën a jëriñu aussi ba maanaam njuumte boobu nga def ba mu tax ngay réccu dootoo ko defati wala sax njuumte yu mel ni moom dootoo ko defati. au lieu que nga nekk di réccu di poser say question naan lan moo tax ma wax lii wala lan moo tax moo def lii nii laa ko waroon defeek wala yoon bi laa waroon aw bu ma ko awoon danaa ko am wala yu mel noonu poser sa bopp question nan laay def ba njuumte bi dootuma ko defati nan laay def ba moytu lu mel ni lépp loo xam ne bépp yoon boo xam ne dana ma ci jëmale nan laay def it ba dépasser genre njuumte yi nga xam ne moo mel nii. kooku bu fekkee def nga ko mën na la dimbale. bi ci topp mooy nga ñeme ndax koo xam ne ñemewul du dem nga ñemee jàkkaarloog jamono ñemee jàkkaarloog échec yi ndax bu fekkee yow da nga yaakaar ne toujours da ngay am maanaam lépp loo dugg rek dañ caa war a réussir su boobaa yow doo dugg ci dara ndax lépp loo dugg échec xëy na loolu mën na laa bàyyi regret boo xam ne sax dootoo songati benn mbir. bari na ñum dal wala loo bëgg a dugg ñu ne la bu ci dugg boo ci duggee da ngay échec wala dafa metti wala yu mel noonu mettit yooyu nag nga war a ñeme ngay xuus mbir yi di song mbir yi comme ni ko waykat bi waxee àdduna kuy bëre lay jox waaye du dox koo xam ne dafa ragal kon il faut nga ñeme bëre. li la koy ñeme da nag bokk na ci nga fàtte njuumte yi nga xam ne moom nga def dans le passé gannaaw ba nga ci jëlee leçon yi nga ciy jël nga bàyyi ko li ci des nag nga jàkkaarloog dund bi ñeme échec ñeme ñàkk comme ni nga bëggee am. juróomeel bi mooy wéeru ci borom bi tabaraka wa taala bàyyee ko sa bopp ndax yàlla moo ñu bind def ñu ay nit ñoo xam ne dañuy juum ñuy doomu aadama ndax doomu aadama il faut nga bàyyi sa xel ne yow nekkoo ku mat. boo bëggee dund comme dund koo xam ne da nga mat rek kooku day yokk say njuum te day yokk say regret waaye du la jëmale kanam ndax suñu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama bindee ko noonu moom la neex. kon il faut nga dellu ci source ba xam ne yow en tant que doomu aadama kuy juum nga kuy def naka su dul noonu nga nekkul lépp loo def rek dafa war a mat wala lépp loo war a def dafa war a nekk loo xam ne lu parfait la loolu munta nekk. il faut nga bàyyi loolu sa xel ne loolu munta nekk donte nag du la tee góorgóorlu ba lépp looy def nga wóoral ko def ci sa loo mën wala balaa ngay dugg ci dara nga xalaat ci na nga ci war a xalaatee aw ci yoon yëpp maanaam sabab yëpp nga def ko ngir boo ko defee nga réussir ca waaye nag boo ko defee réussir ba amut wala nga am ay njumte yoo ca def warul taxit loolu nga jaaree ci pour yàq sa dund wala yu mel noonu ndax avant tout yow doomu aadama nga ndax suñ borom tabaraka wa taala boo ñëwee ci wàllu diine nga xam ne bàkkaar charte ba ca njëkk ca tuub mooy nga réccu ko li njëkk ci charte tuub mooy nga réccu kon réccu foofu baax na fa mu baaxee nga xam ne yow toujours boo xalaatee bàkkaar boobu rek mu metti sa xol mu lay xiirtal ngay gën a moytu def bàkkaar bu mel noonu di la xiirtal ngay gën a def lu baax réccu googu baax na moo tax suñu borom tabaraka wa taala wax ci xadis ne doomu aadama bu ma tooñee ci xadisul xussi yi boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo jëlee ko ci yonent bi mu nettali jëlee ci boroomam mu ne doomu aadama dana ma tooñ daan ne yow yàlla jéggal ma ma ne kon comme doomu aadama xam na ne am na boroom am yaakaar ci moom njéggal kon téye naa bàkkaar bi nee na mu defaat bàkkaar daan ne yàlla jéggal ma mu ne comme doomu aadama xam na ne am na boroom ba bu tooñee am yaakaar ne dana ko jéggal mu di ko jéggalu xaaral mu téye bàkkaar bi ba muy ñetti yoon yàlla daan ne kon jéggal naa la yow doomu aadama bi defal lu la neex kon yàlla moo njëkk a xam ne kon doomu aadama day juum waaw moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp doomu aadama day juum waaye ñi gën ci ñiy juum nag mooy ñi nga xam ne dañuy dellu si dañuy tuub waaw tuub nag bu fekkee ci jëfu àdduna yi la mooy nga fexe
jël leçon ci njuumte ya nga def ba dootoo ko defati. Bu fekkee ci bàkkaar la nga fexe tamit réccu goo xam ne dootoo ko defati. ndax yàlla suñ borom tabaraka wa taala wax na ci xadiisu qudsi na doomu aadama bu ma indiloon tamaan ba suuf ci ay njuumte teewul danaa ko jéggal. waaye teewul tamit bu pepp suuf yëpp bu ko defoon mu toll noonu ci ay bàkkaar teewul bu ma jéggaloo ma jéggal ko. kon loolu rek war nañu jàngal ne kon njuumte boo mën di def ci sa dund ak njuumte boobu nu mu mën di toll warul tax nga naagu ci ne yow doo réussir, warul tax nga naagu ne du ma amati nangam. déedéet daf laa war a gën a yokk jom, gën laa yokk courage, gën laa yokk sax motivation ngir nga avancer jëm ci kanam. kon mbokk yi loolu moo nekkoon seen vidéo de la semaine tey, di wax ne ñu ngi leen jox dig daje ci beneen vidéo de la semaine fii ci Leral Plus TV. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.